xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD. kii di Lac de Guiers 2 di ak mbër bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal démb ci procès biñ daan amal ci jëmmam daal di koy jëmale ci liñ ko jiiñoon escroquerie ci coowal trafic de visa bu mu amoon ci réewu Sénégal kookee daal di nañuy jël ay daan yu 10 daal di koy teg ci ndoddam. si li ni mel juge bi nga xam ne démb moom moo doon joxe délivré bi ci coow li nga xam ne moom moo jaaroon ci diggante Lac de Guiers 2 ak ñum escroqué woon ci akub trafic de visa juge bi daal dinay daan kii di Lac de Guiers 2 benn atu kaso bi nga xam ne ñetti weer yëpp da ko war a daal di tëdd ci kaso bi ci réew mii di Sénégal. juge bi nag ne kookee di Lac de Guiers 2 bu fekkee ne bëggut a daal di tëdd ñetti atu kaso yooyee nga xam ne yoonu réewu Sénégal jël na ko daal di koy teg ci ndoddam faaw mu daal di fayaat ñooñee nga xam ne ñoom la escroqué woon ci lu tolloog 52 millions de francs CFA. ci fàttali rek kookee di Lac de Guiers 2 jotoon naa fay ñi nga xam ne ñoom la escroqué woon lu tolloog 57 millions de francs CFA waaye juge bi daal dina koy xamal que ne ngir mu daal di rëcc ci ñetti weeru kaso yi nga xam ne moom la war a daal di tëdd ci kaso bi ci réew mii di Sénégal faaw mu fayaat lu tolloog 52 millions de francs CFA. lu ko may dinañ ko daal di jàpp daal di koy delloo ci kaso bi donc kookee di Lac de Guiers 2 démb daal dinañ koy reconnaître coupable ci fait yi nga xam ne moom lañ ko reproché woon ci réew mii di Sénégal te li ni mel sababoon ñu tëjoon ko fii lu tolloog benn weeru kaso ca biir Rëbës. kon kii di Lac de Guiers 2 dina daal di fay 52 millions de francs CFA lu ko mooy dina delluwaat ci kaso ba daal di fay tëdd ci lu tolloog ñetti weer. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.